mbokk yi ànd ak ñun ci mboor mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara fas yéene ñëw nag ak yéen tey jii ci mbiri soldats yi nga xamante ni demoon nañu ci la première guerre mondiale muy xeex bu njëkk ba, ndax dafay mbir mu jara leeral. dama gis ni noonu yoon wi dañuy wax ni Serigne Touba da doon collaborer, maanaam dafa bëggoon lu neex tubaab yi, dafa toll woon jamono joj da daan collaborer ak tubaab yi, moo tax mu jox leen ay soldats. loolu noonu yoon wi ñoo koy wax te demewul noonu, ndax la première guerre mondiale bi mu amee tasanteeg ñu fal Blaise Diagne mu doon député bu ñuul bu njëkk a doon député, diggante de woon na ak waa France ngir jëlee leen ay soldats ci Afrique, nga xam ni du woon Sénégal rek. AOF gépp def na tournée dem fa ngir recrutement jël ay soldats. am na ci soldats yoo xamante ni bii soldats yi mu neex la ak mu naqari la da ngay solu. mag ñaa ngi ko tuddee woon dawal jàpp. bi mu ñëwee digle loolu ñi leen fi nekkaloon doon chef de canton yi ak chef de province yi dañu daan dem ci tund yi fekk waxambaane yi ci tool yi, ñu forcé leen jàpp leen yóbbu leen par force. moom lañ daan wax dawal jàpp. dañuy dawal seeni fos di jàpp di solal soldaar ci loolu sañ a bañ. sëriñ bi xam ngeen ni mu ngi woon ci loxoy tubaab bi. tubaab yi ñëw nañu sàkku ci moom niñ ko defoon ci yeneen i kilifa ay soldaar. li wolof di wax naan xaw ma sarax ndongo mbaa mu siif, xaw ma nuñ koy waxe. loolu la bu sëriñ bi joxewul woon ay soldaar itam ñi doon forcé nit ñi di leen yóbbu ci lu ñu sëñ te bañ. loolu noonu ñoo koy wax. waaye ci biir yoonu murit wi itam nag mu am lu ñu yëkkati ba bëgg koo saxal. loolu feeñ na ci conférence su màggalug Tuubaa gi ci guddi. te loola mooy sëriñ bi joxe wuti soldaar àndu ci woon, borom Daaru Muxti moo ko def. loolee nag moom laa bëgg a leeral. te leeral ji itam dama koy teg ci waxi borom daara ji di Serigne Moussa Ka, ndax dama gis ni gars yi waxi Serigne Moussa Ka bu leen arrangé, bu leen jubloo ñu def ko delluwaay, bu leen jubluwut nag ñu seet yeneen delluwaay. waaye mbirum soldaar ji li ci Serigne Moussa Ka wax dafa dëppoog li tubaab yi bind ci seeni archive. kon ku ko fa bàyyi bëgg a indi beneen delluwaay, loolu dafay jar leeral. conférence su màggalu Tuubaa gi dañoo wax ni te it conférence ba lañ ca wax dañ koy bind ci ab téere. dañoo wax ni sëriñ bi ñu ñëwee wax ko mbiri soldaar si dafa gàntal. ñu jóge fi dem ci genn kilifa ca conférence ba tudd ñu turo, waaye borom Daaru Muxti ndax mu ñu bind nañ ko. moom moo jël ci coobare boppam bind soldaar yi, waaye sëñ bi àndu ci woon. ba ñu wax ni Sëriñ Samba Astu Jóob moom ba ñu demee bëgg bind ay taalibeem wala ab taalibeem daf ni kenn du ko bind, ndax moom bañ ko koy jox lislaam a taxoon, xeexale tubaab yi taxut. ba loolu taxoon na ñu jël sëñ Samba Astu Jóob yóbbu ko Tiwaawan def ko fa résidence surveillée.
ndax ñàkkoon a ànd ci soldaar gi. loolee nag ki doon def conférence bi cëslaayam léegi man xam naa ko ndax yónnee nañ ma ndéggat goo xamante ni bii ki doon def ndéggat gi dafa wax ni man maa ko dugal ci conférence bu màggalu Tuubaa gi wax ni soldaar si sëriñ bi àndu ci woon ba ñu ñëwee ci sëñ bi gàntal sëñ bi dafa amoon benn conseil privé bopp borom Daaru Muhti maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Buso lim ay kilifa ni tubaab yi ñooña lañu dem waxal ñooña ñoo joxe soldaar si waaye sëriñ Tuubaa àndu ci woon joxewul ay soldaar. loolu nag moom laa bëgg a leeral. Blaise Diagne bi mu ñëwee fekk sëriñ bi njaareem sëñ Moussa Ka wax na ko keroog ba muy woo sëriñ bi dafa fekk jamono jooju borom Daaru Muhti njaareem keroog ba muy dem sëñ Moussa Ka nee na def ni borom Daaru Muhti fatul tëjul bul génn ànd ak maam Cheikh Anta dem muy ji Blaise nga xam ni nee na keroog sëriñ bi dafa tàng ba koor gi mu wooroon mu dog koor ga ndax su fekkente ni woon dogu ko sëñ Moussa nee na maam Cheikh Anta sax kon dafay lakk ba xam moo tax sëriñ bi dog koor ga sëñ Moussa Ka dafa wax ni seere sa mooy Blaise ca ama bal sa sin ba mu ñëwee Njurbel te dem ba dellu si teewoo sëriñ Tuuba ca weeru koor wa mu yóbbu Cheikh Anta mu fay tàngoor wa keroog la Bamba naan ca weeru koor wa ca tàkkusaani kaw du mar du nguur wa nee na keroog bu naanuloon ca koor ga Cheikh Anta sax lakk bëxëm cay góor ga keroog ba muy dem daf ni Ceerno toogal bul génn tey tëjul bu wér te foogal ba mu dikkee la ni ko soo génnoon tey jant bi tiim la tiim Blaise mu texe tey kon loolu la Sëriñ Moussa Ka wax ñoom bi ñoo ñëwee njaareem seen yoon wu njëkk da nga mu ni ba mu demee ba delsi ba ñu ñëwee wax sëriñ bi mbiri soldaar si sëriñ bi tontuwu leen ñi àndoon ak Blaise nee nañu sëñ bi xool sax defu leen ko maanaam siggiwul xool leen ba ñu génnee nag la Blaise mer xam le ni sëriñ bi su joxewul soldaar yi dañu koy jàppaat yóbbu ko Madagascar ndax mer loolee ba ko sëriñ bi déggee la leen ni Madagascar ak fu mu mën di doon ñoo yem maanaam man lépp loo xamante ni bii du ndigalu suñ borom duma ca ne nañ mu yóbbu fu ñu xam bi tubaab yi waxee loolu nag ak Blaise maam Cheikh Anta moo ànd ak Serigne Modou Moustapha ñëw Daarul Muhti ci borom Daarul Muhti ni ko kat tubaab bi dañoo ànd ak Blaise ñëw njaareem doon sàkku ay soldaar ci sëriñ bi sëriñ bi nag ba ñu waxee tontuwu leen ñàkk a tontu ga tax na ñu mer ba ni dañuy jàppaat sëriñ bi yóbbu ko Madagascar te loolee bañ ko waxee sëñ bi nee na Madagascar ak fépp ci am nee na sax ku ko waxati dem sa wara sëñ Tuubaa nee na ku ko waxati mbirum soldaar bi dem sa wara borom Daaru Muhti ni leen dinaa ñëw njaareem léegi nañu dajale
maanaam kilifa yi daal nañu daji njaareem dinaa ñëw njaareem. borom Daaru Muxti ba muy ñëw njaareem ànd naag 200 nit. ba mu ñëwee la ma waxoon maam Cheikh Anta ak Cheikh Moustapha fekk na mbooloo yépp daje bi mu ñëwee eggul ca biir sax nuyu sëriñ bi ba mu egsee daf leen di nun ñi nekk fii ñëpp day amul kenn koo ci xamante ni sëriñ Tuubaa la woo ni la kaay jébbalu ci man noo seetal sunu bopp ba jébbalu ci moom kon nun noo war a doon pekk bi nga xamante ni bii mooy aar sëriñ bi su ma waxee aar nag la mu bëgg a wax mooy sécurité sëñ bi li tubaab di wax sécurité nun noo war a doon pekku sëriñ bi loolee mu wax gàntal ci soldaar yi loolaay la nekk ndax noona la mas di doxe fekk na sëriñ bi ni leen lislaam jii ma nekk sax soqiwuma ci ay soxi fetal ngir xeexal lislaam kon duma soqi fetal ngir tubaab yi maanaam ngir France daal borom Daaru Muxti ni leen loolee mu nekk nag sëñ bi musu caa jóg foofee la mas a nekk nun yi nga xamante ni bii nag noo seet ba ñëw joxal ko sunu bopp nun noo war a doon pekk bi nga xamante ni bii ñooy war a sëngi sëriñ bi dal di ni ana kiy bind muy agent recruteur yi nga xamante ni ñoo doon bind soldat si fekk na ñoom it ñu ñëw mu ni ko bindal Modou Moustapha mu bind mu ni ko bindal Modou Awa Balla mu bind mu ni ko bindal Modou Habib muy taawu Serigne Touba taawu borom Daaru Muxti ak ki topp ci moom ba ñu ko defee Cheikh Yaba Diop moo ni moom mooy wujji ci turu sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Diang Diop Karacil moo ni mooy wuy ji ci turu sëñ Modou Awa Balla sëñ Mor Jaxate ñi nga xamante ni moom la sëñ Moussa Ka di wax ni ba ñu sañcee Daaru Muxti moo fi njëkk a jàng ab jës bu ndax guddig dibéer ga dañoo fanaan si ñu war a def mawlud gàmmu yi nga xamante ni borom Daaru Muxti juddub yonent bi ba mu ci jotee ndigal 1903 ca Daaru Manaan ba léegi da koy gàmmu keroog jàngkat yi dañoo ñëwut sëñ Mor Jaxate moo àndoon ak borom daaru moo fa jàng ab jës bu moom sëñ Mor Jaxate moo wuy ji ci turu sëñ Modou Habib mag ña àndoon ak borom Daaru Muxti nga xamante ni soldat dafa am at yoo ko war a demee waaye sëñ Omar Diop moom la sëñ Abdou Khoudous di wax ni moom la sëñ Touba ni woon ànd ak man doy na waaye ànd ak Cerno ëpp na sëñ Omar Diop moomee sëñ Balla Gaye Mbirakan sëñ Bayti Diop maanaam ñooñu nga xamante ni boobu ay mag lañu sëñ Massaer Sil mii nga xamante ni mooy wayjuru bàcc sil mii sama wayjur moom ca ba mu demee sax fa la jànge maçon ba citerne yi nga xamante ni mooy citerne borom Daaru Muxti yi ñu daan def pepp bi ñu bojj ba noppi moo daan tabax citerne yi mag ñooñu ñëpp daal di fàq nga xamante ni bii keroog bind na 200 sëñ Moussa Ka nee na xanaa yógoo la xew ca ama bal sa sin at ma bales watee te wat ba ñibbisi di laaj sëriñ Tuuba mbirum soldaar yi ngir bëgg lislaam fay maal ak daari maam Cerno Faatiya ni jalañ fa njurbel ak 200 ciy murit jub jurbel nit yi junneeg juróom la jox Cheikh Bamba boole ca yetti dàgg ngir yonen ba kon ba muy ñëw indiwul soldaar yi kese waaye 20 junneeg juróom ak yetti dàgg la jox Sëriñ Tuubaa dàgg ju nekk fukki sàqi fukk Cheikh Bamba boo jëlu ko réew may lekk kon nga gis ni
borom Daaru Muxti noonu la doxale sëriñ Cheikh Awa Balla nee na sëriñ Cheikh Awa Balla doomi borom Daaru Muxti la ci sëñ bi la nekkoon njaareem sëriñ Cheikh Awa Balla nee na bi looluy xew ci pénc bi maag sëñ Paate Amar ñoo nekk ak sëriñ bi ci biir néeg bi nee na sëriñ bi di laaj ni waaw loolu lu mu doon sëñ Paate Amar ni ko Ceerno de moo nekk ca pénc ma sëriñ bi ni ko Ceerno ñëw njaareem te egsiwul nuyu ma mu ni ko moom day mbirum soldaar ya lay bind mook ñuy bind foofee ca pénc ma sëriñ bi ni ko sañ na ko de ndax mooy boroom kër gi boroom Daaru Muxti ba mu bindee soldaar ya ba noppi la leen jaarale ca buntu penku ba sëriñ bi ñëw mu nuyoog moom discours ba mu defoon ca pénc ma mu defaat ko ci kanam sëriñ bi xamal leen ni leen nun ñëpp noo seet ñëw jébbal sunu bopp sëñ bi woowunu fi kon nun noo war a aar sëriñ bi kon bu ñu waxee ni bu joxe wuti soldaar dañu koy yóbbuwaat Madagascar te sëriñ bi du joxe ay soldaar ndax xeexul ngir lislaam na mu tàmbalee woon ba mu jógee ba léegi musutee wàññeeku kon nun ñii noo war a doon pekkam noo war a dem wuy ji soldaar gi ngir lii tubaab yi di fexe bañ a am dal di leen di dajale sëriñ bi jullee leen sëriñ tubaab bu ci àndul woon du leen jullee sëriñ bi moo leen jullee ba noppi ni leen képp ko ci xamante ni bii des nga fa dey ne la wóor ni yàkku daanu ca xare Badar yéen a yem képp koo xamante ni bii dellu si nga da nga am ñaari Badar loolee la leen sëriñ Tuubaa wax ña ko fekke woon ñi ngi fi nettali ko kon sëriñ bi moom tubaab yi ñëwuñu laaj ko ay soldaar mu jox leen ko téeméeri junni yii ñu wax naan sëñ bi daf koo jàppale woon tubaab bi ba ñu dévaluer français bi demewul noonu wax naa leen ni sëriñ Abdou Khoudous nee na ay nit ñoo def ay pexe ba sëriñ bi joxe ko ñëw ba mu ñëwee da leen ni woon ña waroon a fexe ba du am de ñoo wax ba mu am waaye lii bu ko Cerno fekke woon du am ndax ba tubaab yi ñëwee ni ko dañoo soxla téeméeri junni def leen ni loolu de du lañ ma waxoon waaye sëñ Abdou Khoudous nee na nit ku nekk am nañu man ci moom ñooñu ñoo nekk di wax ba mu ni dem leen ci biir kër gi bu ngeen demee ngeen wàññal leen téeméeri junni waaye ba tubaab yi demee 500 000 ya ba mu ñëwee def leen ni lii du lañ ma waxoon tubaab yi demoo ne dañ caa bég ba article bi ñu bindoon 1926 jërëjëfe Serigne Touba te mémorial de la Loire et de la Haute-Loire journal boobu bindoon ko téeméeri junni yooyu ñoo tax sëriñ bi joxewu ko ci coobareem soldaar yi itam dañoo ñëw laaj ko ay soldaar boo ko joxewul dana du la yóbbu sëriñ bi ni moom du ko joxe ku ko wax sax dem sa war borom Daaru Muxti ni leen nag nooy ay taalibeem loolu kon nun war nu koo seetaan daf na war a jaral sunu bakkan loolu moo tax borom Daaru Muxti doxale noonu yi mu doxale kon su fekkente ni dañoo bëgg soppi taarix wax ni Serigne Touba àndu ci maanaam Serigne Touba defu ko Serigne Touba joxewul ay soldaar waaye mbir ma nii la demee te ba ko borom Daaru Muxti defee itam ànd na ca kon nag maanaam ku koy leeral danga koo war a wax mbir ma na mu demee waaye Serigne Touba àndu ca mag ñi ànduñu ci ba ñu woon du ñu joxe seeni taalibe ndax sëñ Samba Astou Diop mi nga xamante ni moom la ñu def cëslaay sëñ Samba Astou Diop waajuram ak soxna Faat Issa Diop ñoo bokk sëñ Kokki Njaga Issa sëñ Samba Astou Diop moo féete woon borom Daaru Muxti ci ay at ci mag waaye bi sëriñ bii dem ci géej gi daf ko boole woon ak daf ko yebaloon ci borom Daaru Muxti
ñaar lañu woon kenn ka moom ba ñu jaaree ci seenu dëkk di jaayam téye ko ni ko sampal la kër daa jot sëñ Samba Su Diop moom dem ci borom Daaru Muuti soo demee ci Irwaaw na di moom la sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana di wax ni moom moo daan saytu salaatun tu najjinaab sëñ Samba Su Diop moomu sëñ Thierno Dégéen doomam fi mu toll sëñ Cheikh Diop mooy ab xalifaam ñu nekk Kër Manumbe di dëkk bu yàgg ndax Lat Joor bi mu xeexee ak tubaab yi looro te tubaab yi bom ko wàcce ko ci ndàmmeel gi ba ko tubaab yi topp muy jëm ca Maba mu ngi mujjee xeex ak ñoom Kër Manumbe xëri Serigne Cheikh Diop moomee lam ma waxit te moo nekk ci kàgguy tubaab yi moo di ni sëñ Samba Astu la ko yóbbu woon Tiwaawan loola fekku fi sëriñ bi sëñ Samba Astu Diop dafa am ku ñuy wax Bala Diop bàyyi ko woon Waalo ñëw Kër Manumbe xëri mu dénk ko dëkk ba Bala Diop fayu lemp ba lekk ko loola moo taxoon tubaab yi ni ko nag yow yaay boroom dëkk bi responsabilité bi yow loolu moo taxoon sëñ Samba Astu Diop ñu yóbbu ko Tiwaawoon def ko fa résidence surveillée tëjuñu ko woon sax dañ ko ne woon duñ la tëj ndax boobu mag la am na juróom-ñaar fukki at waaye nag li fekk impôt bi moom remboursé wuñ ko dañu la fiy téye ndax yow yaay borom dëkk ba Bala Diop moomu ñun xamuñu ko reconnaître uñ ko te li ciy firnde itam mooy sëñ Cheikh Diop maa ngi wax ak moom mu ni ma borom Daaru Muuti boobee muy bind soldaar si Daaru Diop gi Kër Manumbe gi am na fa taalibeem bu ñuy wax Góora Njaay ca mag ña bind woon ci soldaar ga àndoon ak borom Daaru Muuti ngir wuy ji soldaar ci la bokk kon sëñ Samba Astu Diop mi ñu bëgg a def cëslaay bañ ko yóbbu Tiwaawoon loo xamante ni 1914 la woon te moom bañ ko yóbbu Tiwaawoon fekku fi sëriñ bi loolu sore na lool loolu sax diggante naa ci ak sëñ Cheikh Diop bu soobee yàlla dinaa ci def ay waxtaan ay vidéo yoo xam ne damay dem ba Kër Manumbe ndax it gis naa ni maanaam mboor dafa war a leer daal te mbirum soldaar mi li tax ñu tànn ko def ko ak ndéggat boole kook ay photoy soldaar ak yooyu ñaari version yi ci jóg ci màggalu Tuubaa gi ki doon def conférence bi moom borom Daaru Muuti la wax li moo ko def waaye ka ko jox cëslaay li maanaam ka ko jox ka ko wax li mu wax moom waxul borom Daaru Muuti rek waaye ay kilifa la ca boole ni ñoom ñoo doon ab conseil privé en quelque sorte bu waroon sëñ bi bu daan diisoo waaye mbirum soldaar bi laa bëgg ñu xam ni nii la demee borom Daaru Muuti moo jël ci boppam décision bi ndax laaj nañu Sëriñ Tuubaa ay soldaar bu ko joxee xayru nu yiw bu ko joxewut nag danañu ko delloowaat maanaam danañu ko yóbbu Madagascar borom Daaru Muuti nag ni leen nag nanu jël sunuy responsabilité te bu muy bind doomam taawub Sëriñ Tuubaa la njëkk a bind teg ca taawu boppam kon bàyyiwul kenn ndax boo demee ci sëñ Moussa Ka limu lim mooy borom Daaru Muuti yóbbu na 2 téeméer yóbbuwaat 3 téeméer muy juróomi téeméer yóbbuwaat 2 téeméer muy 2 téeméer yoo xamante ni joxe na ko ci xeex bu njëkk ba te ni ma leen ko waxe ña doon dem du ñu woon ay waxambaane ay mag la ñu woon ndax man sama maam sëñ Massayer Sil
mook borom Daaru Muuti ñoo bokk at mu ñu feeñ ci Zahir 1865 la moom nekk na fi ba 1960 la wàcc ab liggéey ci weeru koor 1960 kon lii laa indi woon tey rek ci gàttal dinaa ci gën a xuusaat ci ay vidéo maa ngi leen di sant di leen gërëm ñii daal laa doon leeral ci mbirum soldaar gi